dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. tolluwaayu réew mi waral na képp koo xam ne rek da nga di ab kilifa sabaat nekk lu ñuy déglu lool ngay yëkkati sa kaddu jëmale ko ci mbir yi fiy xewa loolee moo waral Cheikh Omar Diagne président Bassirou Diomaye Faye dénk ko moyens généraux de la présidence am ay kaddu yu mu yëkkati jëmale ko ci yu métti yi nga xam ne dal na ci kaw sénégalais yi ci fan yi ñu génn ca Mbour ak ca Nangalma mu yëkkati ci kaddu yu responsable yu am solo loola loolee lañ leen fas yéene dégtal bu leen fàtte aimé vidéo bi partagé ko ngir ñu bëri mën cee jot moom Cheikh Omar Diagne kaddu yama yëkkati mooy Allah éprouve toujours ses serviteurs s'ils l'endurent de la plus belle des manières il les élève et les agrée suñu boroom dafay nattu ay jaamama teg leen yenn yoo xam ne li muy séntu ci ñoom nekkul leen lu dul la ñu muñ ko supporter ko bu ko defee mu yëkkati leen kawel leen ba noppi itam barkel leen loolee ma waral mu teg ci ne mais sans cette condoléance à ces familles éplorées que Firdaws soit la demeure de nos disparus Mbour et Nangalma moom Cheikh Omar Diagne dafa jaale njabootu ñuy faatu ba noppi itam ñaanal leen suñu boroom yërëm leen xare leen aljana ba mu ca noppee mu ne ces séries d'accidents doivent nous interpeller. Serigne Cheikh disait que dañu war a sang dëkk bi. Je crois que des prières à l'échelle nationale s'imposent car la plus grande arme du croyant reste la prière. moom Cheikh Omar Diagne li mu jàpp mooy accident yu bëri yii di xew ci réew mi ñun ñëpp la war a interpeller te sax ma ngay fàttali ay kàddu yi Serigne Cheikh yam daan wax naan dëkk bi dañ ko war a sang ba tax na mu ne ay ñaan fépp ci Sénégal loolee la ñu soxla te lu ñu war a def la ndax jàmm bi gànnaayam bi gën a mag moo di ñaan ba tax mu teg si nous devons aussi travailler sur nos comportements individuels et collectifs car des entités démoniaques vivent avec les hommes comme nous l'enseigne le Coran. moom Cheikh Omar Diagne mu ne dañoo war a xoolaat itam suñu bopp bu baax par rapport ak suñu comportement wu kenn ku ci nekk ak bi nga xam ne yëpp mbooloo moo koy def li waral mu wax lu ni mel mooy na yeneen ay mbindeef yoo xam ne ñoom la ñu nekkal noonu la ñu ko alquran jàngalee. Ces créatures sont renforcées dans un environnement où le shirk, la jalousie, la calomnie, la méchanceté et les sacrifices maléfiques sont pratiqués. Ils s'affaiblissent quand la miséricorde, l'amour, le tawhid et la solidarité sont au rendez-vous. Cheikh Omar Diagne mu ne yooyu la mbindeef fépp foo xam ne bokkaale dafay am jalousie maanaam ñeewante bañante waxante lu ñaaw ak ay sacrifice yu kenn xamul lu mu doon dañ ko fay def ñoom ñooñee dañ fay gën a am doole loole moo waral seen doole googu pour mu wàññeeku faw bëggante am suñu diggante ragal suñu boroom dimbalante jàppalante loolu yëpp bu ñu ko defee yooyu la mbindeef dinañu sori lool. bu doolu ci nag lu am solo accompagnons l'État dans sa volonté de prévention en participant dans la veille ainsi que la sensibilisation pour sauver des vies. nañu jàppale nguur gi fi nekk ci yéene bi nga xam ne am na ko kenn ku ci nekk war nga ci mën a dugal sa loxo ngir ñuy saytu mbir yi bu baax a baax boole ko itam di waxtaan ak nit ñi loolu dinañu permettre ñu mën a sauver ay bakkan loolee tax mu teg si en ce mois béni travaillons sur les qualités de Taha n'est-ce pas lui notre imam et modèle. moom Cheikh Omar Diagne mu ne ci weer wu sell bi ñu nekk nañu roy ci Taha mooy yonent bi naa du moom moo di suñu njiit moo di itam suñu modèle maanaam ci moom la ñuy roy mu dolli ci ne le gàmmu réside dans l'implémentation des caractères et attitudes prophétiques sur nous. moom Cheikh Omar Diagne mu ne gàmmu bi gën mooy fexe ba jël lépp loo xam ni ay jikku la yonent bi daal di koy lamboo ñu def ko ci ñun di ko doxee di ko waxee di ko jëfee. imitons sans relâche l'élu car en cela réside notre paix ici-bas et dans l'au-delà. moom nee na nañu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci loolee le mucc daal di nekk fii ci kaw suuf ak ca suñu boroom. qu'Allah nous maintienne sur sa voie droite et qu'il veille sur le Sénégal et sa population. moom Cheikh Omar Diagne li muy ñaan mooy suñu boroom teg ñu te saxal ñu ci yoon wu baax boole kook itam sàmm suñu Sénégal sàmm askan wi fi yeewoo. li mooy kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci li mu jàpp ne war nañ koo def jamono ji ci réewum Sénégal mu di ñaan ànd booloo def benn say ngir jël lépp loo xam ne mën nañoo yàqal tegee ko de côté bëggante jàppalante dimbalante ngir Sénégal naataange mën fee am kenn ku ci nekk ci ñun itam ali nekk ci jàmm ak salaam. AGT News.